jamono ji ñu tollu kenn ci ñoom waru sa bëgg nguur ndax nguur du bur ya dañu wax ne ñeneen fukata juroomel ci gënaam gambia dafa ñoo nek republic ñu ne nit ñi ñoom mom rew mi seen baat ak seen doole moy fal di folé nguur nañ gis ne rew mi lañ ñoo pour bolé one gambia one nation one people jarul dem ci mbedd mi jarul xulu jarul xéer dëkk bi ñoko bokk mom du ala lu bayu kenn carton ba koy na ñoo ngi ci biir bayu ñu kenn yalla moy tanal nit ku ko neex def ko ñiit su wax tok jexé mu abalé nguur kenn du ko ñiit xam xam moy doxal rew xam ngeen ne mos du doole bu la yalla falé na nga falé ne wu di doole bu geet am fayda du ben mbokk yaangi jaawale wax ma ñaata fi ko ba question suñu proper rawale ken mënu ñu mbamal we know what's up ne koñ de nalaw na corruption bi takku way di dundé na lew dañ la tan def la njit ngir wolu giñ la wolu ngalabul top sa interest ci pop bu deug bi nga tan xam lu do mal ne ligé bor la ñaka ko jëfé or la sa kaddu nang ko sama wax waxé boru la lañu bay na xata bi té di waxante deug suñu pire luñu naxari nañ ko cash tax do mi rew mi lañ pire now we don't have to stand alone this place is what we call our home One Gambia, whatever your last name may be, keep your pride 'cause you are free. All we need is Check unity. One Gambia, one Gambia. Bula kenn jitu ci xare bi sa freedom ya ko wara fight waru ñu tënk ci left bi rek waref la nga xam sa right democracy neex na lool way na and ak tekin baye ni ngi jël fi may waxe yeen mu am tekin politique dafa tilim tan ci suma lo mu na fété fexel ba am ak ñepp jam non la gëna rafété ndax dañ na ëlëk du añ way le mat di sédé borom na mal tak yu fi nekkon won nañu doy sédé amatul tok faaw ñu jokk mbokk dekk bi ñoko bokk ta nañ jitt ajiwul ci xet uté nak la gën fokk tribalism amu fi place gala buñu ko xejal gambia ben popula buñu ko kenn xajal buñu ma koy ndamo xeta moy na interest de ke bi jitu patriote de tribalist xana xelam jutu it's high time you bolo fata gabi fen warul sen na fen du pore jaray pore te ñara mul ben now we don't have to stand alone this place is what we call our home so stand together raise your voice one gambia one gambia whatever your last name may be One people, red, white, blue, white, green, you know what I mean?